noonu ca digg géew bi. Seydina Omar noonu ca affiche yu rafet ya macha allah mi ngi door pause Gouye Gui bu Mboudaay ngoog Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar nee na supporter yi jóg leen su ma ko jàppee mu jeex te Guet-Ndar daf may saf xale mais Kaw Gourdin ngi noonu di ñu romb Kaw Gourdin ngi noonu di ñu romb ña nga noonu ca diggu géew ba Gouye Gui bu Mboudaay Kaw Gourdin a ngi juum Boy Guet-Ndar bokk Boy Guet-Ndar Gouye Gui bu Mboudaay ñoom ñaar a ngi noonu ca diggu géew ba Gouye Gui bu Mboudaay la Boy Guet-Ndar bu Kayar Boy Guet-Ndar bu Kayar ak Gouye Gui bu Mboudaay Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar arbitre baa ngi leen di woo ci diggu géew bi arbitre baa ngi leen di woo ci diggu géew bi Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar arbitre baa ngi leen di wax lu lamb nangu ak li mu bañ mi ngi wax ak ñoom ñaar Boy Guet-Ndar Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar combat bu mujj Gouye Gui bu Mboudaay Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar waaw Boy Guet-Ndar ña nga noona Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar arbitre baa ngi laaj ay siisam ndax pare nañu arbitre baa ngi lay wax ak ñoom Boy Guet-Ndar mi ngi jat na pare yëkkati supporter ya moom Boy Guet-Ndar jat na ba pare yëkkati supporter ya Boy Guet-Ndar Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar ñoom ñaar nga ca digg géew ba Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar bii moo ne ci géew bi Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar numéro 2 Boy Guet-Ndar numéro 2 Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar numéro 2 Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar numéro 2 moom la ñu jàkkaarlool Binet maa ngi koy nuyu waa kër Samba Diaw la bu Waalo maa ngi nuyu Thiat aussi ña ngay lewato Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar numéro 2 ña nga ca ñoom ñaari xale yaa nga ca Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay neexoon nañu nag Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay mel ni tey combat bi mënul yomb ku ci nekk ngi ni teg Gouye Gui bu Mboudaay déclenché na mais agul Boy Guet-Ndar numéro 2 sol na ko dóor moo ngi koy añ Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar ma ngay dóor moom Boy Guet-Ndar jugaat na Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar la ilaha illallah Boy Guet-Ndar ngoogu dafa dóor mu dem ardo mu ni supporter yi jóg leen moom Boy Guet-Ndar numéro 2 ma nga noona di wax ak coach sam xamul ñu jëlee mixé sa amul no ma nga noona di wax ak coach sam moom Boy Guet-Ndar numéro 2 contre Gouye Gui bu Mboudaay ma nga noona
Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay ñoom ñaara nga ja mel ni seen diggante tey du yomb Boy Guet-Ndar nag avantage na ndax yóbbu na ko Ardo ndax dina ko gérer gagner combat bi am de loolu mooy coow li ndax dina ko gérer gagner combat bi am de ndax bër saa boo ko dóoree ba mu fajuñ yow mi ko dóor yaa am soxla ndax bu ñëwee fu mu jeexale combat bi lay wër ñaa nga noonu ñoom ñaar Gouye Gui bu Mboudaay ma nga ca loxoy médecin ya mel ni pare na mel ni pare na mel ni pare na mel ni pare na moom Gouye Gui bu Mboudaay ñëwaat na ñëwaat na ñëwaat na arbitre baa ngi xaar Cissé de ñoom ñaara nga ja Kaana Boy maa ngi lay nuyu ambassadeur ba arbitre ba soufflé na Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay ñuy ñaari garde normal seen diggante mel ni mënul yomb tey Boy Guet-Ndar numéro 2 Gouye Gui bu Mboudaay ñoom ñaara nga ja Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar numéro 2 Boy Guet-Ndar dagg na Leewtoo ba mel ni conseil nañu ko dóoru ko rek mu ñëw mu taxaw temm pour rey ko mi ngi ni teg waaye loolu mooy yoon bër boo ko dóoree ba mu faju ji bu dikkee da nga war a teewlu Gouye Gui bu Mboudaay a ngi dóor ma ngay bëgg a utiliser rallongement mel ni dañ kaa conseillé moom it ma ngay dóor Gouye Gui bu Mboudaay Boy Guet-Ndar tuuse waat na ko jàpp na ko sol na ko Boy Guet-Ndar nga koy wër ma ngi koy fàq xale ba bañ na dara amagul daanu na Boy Guet-Ndar numéro 2 daan na ko laa ilaha illallah xale ba defati na affaire moom Boy Guet-Ndar numéro 2 daan na ko jël bu amul benn werante moom Boy Guet-Ndar numéro 2 daan na ko moom Boy Guet-Ndar numéro 2 daan na ko jël bu amul benn werante moom Boy Guet-Ndar numéro 2 daan na ko